min nasil bakaay ahmadun faqat benn doom la ko yàlla dénkoon Cheikh Sidi Ahmadul Bakaay la yàlla dénk ñetti doom moo taawloo alxawdu Muhammad Saqir ñaareel ba mooy Alaaji Abubakrin maami seexal bu naama ma sañ ci ndànk Kajoor ñetteel ba mooy Cheikh Sidi Amar Cheikh maami Cheikh Sidil Maxtaar ma ca mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu comme niñ ko doon waxee ci suñu plateau yi weesu ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp fii ci Ndankana TV waaye di dalalaat kenn rek ci njaboot gi waaye di dalalaat kenn ci askan wi nga xamante ni di njabootu Maam Cheikh Abina Amatal Kunti waaye nekk koo xamante ni dara ñoru ko lu dul liggéeyu ndànk ak liggéeyu Maam Cheikh Abina Amatal Kunti di Serigne Bouna Kunta ku ko gis rek di nga ko gis ci kanam xalifa bi ku ko gis it di nga ko gis ci liggéeyu xalifa bi loolu nag moo waral ñu dalal ko fii ci suñu plateau di la nuyu Serigne Bouna Kunta di la ziyaara ginnaaw ba nga nuyoo ba pare nag incha allah ñu laaj la ci li nga xamante ni moom lu am solo li fi amoon di ñaan yi di kaamil yu am solo yi nga xamante ni def nañ ko fi mu nekk loo xamante ni lu yees la yoo xamante ni maanaam anam bi ñu doon amele gàmm gi dañ ko changé amale waat ko ci anam lu gën nañ ko daan amale daanaka la ñuy wax kon Serigne Bouna ñëw ngi lay nuyu nga présenté wu ñu dalal la laaj la li nga xamante ni moom la liggéey bi laajoon incha allah. waaw sëriñ Ba alhamdulilah waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ci bis bu màgg bi bis bu tedd bi bisu suñu maam Cheikh Bouna Kunta di nuyu Ndankana TV di nuyu adduna bi yëpp man la sëriñ Bouna Kunta di jëwriñ ci sëriñ bi di jëwriñ ci maam Cheikh Bouna Kunta di jëwriñ waa Ndanka yëpp li nga laaj it mu nekk laaj bu am solo ñu nekk ku ci tuut tànk ku ci tuuti waaye nag lépp rek pour liggéey maam Cheikh Bouna li nga waxit ci limu kaamil yi wala ci alxuraan ji xam ne wala changement bi am ci wàllu gàmmu Ndanka sëriñ bi nag moo jàpp ni moo jiitu ci lépp loo xam ni état da koo soxla di ko digle moom sëriñ bi dafa jàpp ni moom moo njëkk ci ñi war a digle def loo xam ne lépp lu yoon loraange nañ ko war a moytu kon ci waa santé su fekkee ne état dañoo wax ni am na lu xew mu di mbas mu xew ci àdduna bi muy lore sëriñ bi responsabilité am bi mu wax ci njaboot ji ak ci àdduna bi ak fépp daa jàpp ni moom mooy docteur ba ca jiitu ci lépp loo xam ne dañ cee faje rek moom daa jàpp ni moom moo ko war a faje kon moom bàkk na ci fajteef yi mu koy faje ci guddi gu genn guddi gu mës a gën a rëy ci guddi gu mel ni yi ci moom ci nañ ko daan defee waaye nag li mu koy faje mooy nañ bàyyi lépp defal ko delloowaat tawfeex su suñu borom delloowaat ñaan gi ci barkeb ki ñu koy defal muy guddi maam Cheikh Bouna ñu jàng fi kaamil yi comme ni ko imam waxee ci jotaay bi ñu waxee mooy 33 kaamil yi xëy na dañ ci leeral loolu nag wax nañu mooy saafara loolu mooy saafara Covid loolu la sëriñ bi xam boo gisee waxtaan bi am nay baatin am na lépp loolu la sëriñ bi xam moo tax bi ñu jàngee alxuraan bi lu bari feeñ na ci te bu ñu demee ba ci kanam dinañ door a xam ni li tax mu feeñ ci lii moo tax loolu nag ñu ngi ciy gërëm xalifa bi sëriñ Mouhamed Mahfouz Kunta mi xam ni loolu baatin la bu mu ci yëg jox ko ki xam ni mooy jëwrinam day Cheikh Sidi Muxtaar ñu bokk benn maam kii sëriñ Hamdee ko jur kii Bouna maama ko jur sëriñ xalifa bi sëriñ Hamdee ko jur sëriñ xam bi maam xalifa kii jëwrinam maam Bouna maama ko jur maam Bouna maam xalifa loolu bu dul siwaat sa maam xalifa Cheikh Bouna maa ko jur loolu ñoom ñu bokk benn maam kon luy su fekkee ni xalifa bi daa ko nu mu gisee jox jëwrinam mu wax ak waa dëkk bi yépp ñu nangul ko bi ñu toogee ci bisu bi tey dañoo gis ni lañ doon ñaan feeñ macha allah yàlla na yàlla saafara lépp nag waxtu yu jot na ñoo ngi jéggulu waaye kon doonu gën a leeral ngeen baal ñu àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon ñu ngi lay jaajëfal Serigne Bouna xam naa ni gan yi lu mu ndaw defe naa ne comme ni ko imam Alioune Makhtar waxee am na gan yu ñëw ci dëkk bi te defe naa ne yow moom mbiru maam Cheikh Bouna ma doo ko bàyyi muy neen waaw maanaam moom daanaka da ngaa gàmm ak ñeneen ñoo xamante ni maanaam mel nañ ni yow ngir am xërte ak bëggeel ci maam Cheikh Abina tey kenn ku nekk jàpp ni lépp loo ci def rek maanaam lu mu ndaw loolu suñu borom daf koy fulal di def ko ci yow waaw kon nag dañuy wax ni maam Cheikh Bouna moom garab la rek ku nekk na nga cay taxawee rek noonu nga ciy amee
loolu la suñu xalifa bi fi jógee di Cheikh Zeynul Abidin daan wax kon ñoo ngi koy ñaanal moom it fa mu nekk yàlla yokk yërmaande waaye yow it yàlla gën la fee yàggal xam nañ sa liggéey ci dëkk bi gis nañ ni nga taxawee njaboot gi ak rakk yeeg xale yeeg doom yeeg yépp gis nañ ko yàlla na yàlla guddal sa fan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Cheikh Sidi Ahmadul Bakkaay la yàlla dénk ñetti doom moo taawloo alxawdu Muhammad Saqir ñaareel ba mooy Alaaji Abubakrin maami seexal bu naama ma sañ ci ndànk Kajoor ñetteel ba mooy Cheikh Sidi Amar Cheikh maami Cheikh Sidil Maxtaar ma ca